asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen nuyoo nag fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication di leen ndokkeel ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne ci lañu jëm di nuyu ak ziyaar yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Basiir xalif général des mourides noo ngi ñaan sunu borom yokk fanam yokk wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul noo ngi nuyu mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la dénk liggéeyu màggal gi ñu di ko saytu féete ko ci noo ngi leen di sant di leen gërëm noo ngi sant nguuru Sénégal ci pëstéefam ak taxawaayam ak yéeneem ci jàppale gi muy jàppale këri diine yi te dëkk bu tedd bii di Touba ràññiku ci lool di sant njiitu réew mi ak premier ministre ak président assemblée ak mboolem gouvernement bi ba ci gouverneur ak préfet ak sous-préfet ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom gannaaw loolu noo ngi nuyu ak ziyaare mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Touba ak Mbàkke gannaaw nuyoo yi ak cant yi ak ñaan yi ak ngërëm yi nag nu façon yéene yëkkati sunuy kaddu ngir fàttali leen dëkk bu tedd bi nga xam ne fi la nu nekk te muy Mbàkke Bawal te mu mel ne Mbàkke Bawal ak Touba benn dëkk la waaye léeg-léeg day mel ni kilifa yi dañu koy xaw a fàtte li waral ñu wax ko nag moo di dañuy fàttaliku ne ñun waa Mbàkke léeg-léeg bu màggal gi ñëwee courant dafay coupé te Touba moom courant bu coupé benn yoon dëgg la Touba la ñuy organiser màggal ga fa la courant ba war a ëppee waaye Mbàkke itam nag nañu xam ne benn quartier la ci biir Touba te kenn mënu leen a tàggale seetlu nañu nun waa Mbàkke ne saa yu màggalu Touba ñëwee li gën a bari ñun dañuy manqué ndox rawatina daaw ndox munu am daal danañu ko roñ ci camion bu gudd bu xonq boobu di ànd ak lamp yi yóbbu ko Touba nun ñu nekk Mbàkke tey fay ndox jamono ju nekk doon taalibe Sëriñ Touba dañuy manqué ndox nun bay dem di ko rooti wala nun nu dem di ko jënd wax dëgg yàlla ma yaakaar ne loolu nag war a ko seetaat ma di ko yëgal nag kilifa yi nga xam ne ñoo jiite tàmbalee ci njiitu réew mi ak premier ministre ak ministre de l'intérieur di ko yëgal ministre bi yore wàllu courant bi ak ñi nga xam ne ministre bi yore wàllu ndox mi ma di leen fàttali ne Mbàkke Bawol gii ab néeg la ci biir Touba li ko waral mooy maam Mahram Mbàkke mi nga xam ne mooy maam Mor Anta Sali mi wajuru Sëriñ Touba moo sañcoon Mbàkke Bawol loolu bi muy jaale si mbokkum taalibe mi nekkoon fii te wuur yi rayoon ko ci la loolu xewe woon ga loolu amee mu yebal fi ab taawam maam Ibrahima Awa Ñang taawam boobu noonu ñëw sañ ci dëkk bi ak njabootam gépp nekk fi waaye ñi moom Mbàkke Bawal di ko moom ba agsi ci maam Balla Aysa mi di caatam di wéy juru maam Mor Anta Sali muy wéy juru Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul kon Mbàkke Bawal muy dëkk bi gën a rëy ci cosaani waa Mbàkke ndax xamuñu genn Mbàkke gu toll ne Mbàkke Bawal ci tedd nga ak ay ngëneel ak ci ab rëyaay ak ci ab dayo ñu fàttaliku ne Mbàkke Bawal fi la Sëriñ Tuuba Seex Ahmadu Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul feeñee jamono ci 1852 wala 1853 ñu fàttaliku ne Mbàkke Bawal gii bi Sëriñ Tuuba woote yoonu murit ba bàyyeekoo Mbàkke Kajoor bi mu jëm see Daaru Salaam Mbàkke Bawal gii la jaar fi la fekk nijaayam Sëriñ bu soobe Mbàkke Bawal gii la dëkkoon ñu fàttaliku itam ne Maam Moor Jaara magi mag ab xalifaam Mbàkke Bawal gii lay nekk ñu fàttaliku ne Sëriñ Omar Diop murid Sadix ba Mbàkke Bawal gi la nekk ñu fàttaliku ne dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk a sañte muy Daaru Salaam njabootam gépp nekkoon fa maam mu rafaatale ko maam Seex Anta Daaru Salaam googu ab quartier la ci dëkk bu tedd bii di Mbàkke Bawal ñu fàttaliku ne mag ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadou Bamba ca Mbàkke Kajoor fii la ñu làqe ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci Daaru Salaam gi nga xam ne ab quartier la ci biir Mbàkke Bawal ñu fàttaliku ne mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha Fall njabootum gépp ñi ngi Mbàkke Bawal mbooleem njabootu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bii di Mbàkke Bawal njabootu Sëriñ Maxtaar Mbooj ñu ngi ci dëkk bii di Mbàkke Bawal bokk mbusoo bi yépp yi nga xam ne ñoo nekk Gede seen way jur dëkkam bu tedd baa ngi fii ci Mbàkke Bawal njabootu Sëriñ Njaaña Mulaay Buso ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbàkke Bawal kon Mbàkke Bawal kilifa yi diine rekk fi nekk rawatina nag di taalibe Sëriñ Tuubaa bu lu mel noonu amee ñu yemu ci loolu nag Mbàkke Bawal gii di dëkk bi nga xam ne itam fi la Sëriñ Tuubaa taalife Masaalikul Jinaan kon lu ne Mbàkke Bawal am na ko ci ay taarix ak ci ay histoire kon day mel ne Mbàkke Bawal mooy cosaani waa Mbàkke Bawal fii diggante biir Mbàkke Bawal ci digg Mbàkke Bawal ak jumaa ja matul 7 kilomètres kon Mbàkke Bawal moo gën a jege jumaa ja Saam moo gën a jege jumaa ja Daaru Karim moo gën a jege jumaa ja Baxdaad moo gën a jege jumaa ja Husnul Maab te mooy Tindodi ak Ndindi ak ay Kéré Ndaw ak Kéré Mbay yooyu yëpp Mbàkke leen gën a jege jumaa ji ba ci loolu lépp amee day mel ne lu ëpp ci gan ñi
Mbàkke la ñuy faral di dal garage bi it mi ngi ci diggante Touba ak Mbàkke te Mbàkke am nañu seen garage su bopp Mbàkke it di bunt bi nga xam ne ñu jógee Dakar jaar APS mën nañu fee jaar dugg Touba ñi nga xam ne dañoo jógee Njaaréem jaar ci route nationale bi ak ñu jógee Kaolack ak ñu jógee Gambie Mbàkke la ñuy jaar pour dugg Touba ñi nga xam ne dañoo jógee Tamba ak Kaffrine Mbàkke la ñuy jaar pour dugg Touba ak ñi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci ferlo bi te ñu xam ne itam képp koo gis mu dëkk Mbàkke am na kër Touba ku dëkk Touba itam la ci gën a bari am nañu ay kër ci dëkk bi tedd bi nga xam ne moo di Mbàkke Bawol bu lu mel noonu nag amee ñu fàtte Mbàkke Bawol ba nga xam ne bu màggal gi ñëwee ñu jël ndox mépp yóbbu ko Touba waa Mbàkke Bawol di rootaani wax dëgg yàlla metti na kon nañu ci bàyyi xel xam ne ay commune waruñoo séparer ñaari dëkk yi ba tax ñu jàpp ne Mbàkke da dul ab quartier ci biir dëkk bu tëdd bi nga xam ne moo di Touba rikkuwaay nañu nu bàyyi xel ci courant bi ay jullit lañu ay murit lañu ay taalibe lañu te dañoo fas yéenee màggal sant li Sëriñ Touba boroomam ni mu ko wootee rikkuwaay nañu nu bàyyi xel ci ndox mi ay jullit lañu ay murit lañu soppay Sëriñ Touba lañu dañoo bëgg a màggal ngir yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ci ni mu ko wootee ci waaye nag ci Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la Sëriñ Touba feeñe jamono te itam fi la sëriñ bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom la Sëriñ Touba gënoon a fonk bokk yi maa ngi koy wax te di ko waxaat te yaakaar ne wax gii ma koy wax waxaaleel naa ko bokki si njaboot bokki Mbàkke yi nekk Mbàkke waxaaleel ko bokki njabootu Cheikh Ibrahima gi nekk Mbàkke waxaaleel ko njabootu Cheikh Omar Diop gi nekk Mbàkke waxaaleel ko njabootu Sëriñ Mouhamadou Mbodj gi nekk Mbàkke waxaaleel ko mboolem bokki Mbàkke ak mbusoo bi yi nekk Mbàkke ak talibé yi Sëriñ Touba yi nekk Mbàkke nañu ne dimbale ci ndox mi ak courant bi